je yëy votre laaj di yëy seeni dëmm ak seeni nooxoo doo leen ma lekk maa leen gën a bànn laaj baa ngi ni maa ngi koy yëy xool maa ngi yëy laaj te ku yëy laaj dëmm mënul ci yow daal tey ku ñëw sama ruur man doo ci jàpp mooy yëy laaj man bande de chien dëmm yi ngeen doon ma ngeen di lekk yéen man dama yëy laaj dëmm bugg ko te lëf lii yënga réew mi lëf laa ngi nii lëf de Mont Rolland ma yënga réew mi lëf laa ngi nii c'est là le lëf bien protégé BSDA lëf sponsorisé oh laaj bi saf na dëmm yi kenn du ma gis le lëf bien protégé le lëf ñàppeeku le lëf dëll duuf tooy xatte neex bien protégé par la BSDA le lëf qui n'a jamais perdu de sa valeur le lëf est là lëf bi war a coole réew mi yëpp yëngu lëf li maay borom lëf li te lëf lii lëfu bergaan la lëfu bergaan la dama ni sëy bii dama koy sëy par force ama jus d'orange ay traitement bi du bii de beneen bi la wala bii la le lëf de bergaan mi ngi nii toog dëll neex nooy xat chaud di dem di tëb allez on chute les enfants sautez allez tournez les reins yoo am tëgg la tournez les reins xam nga yow teewoon naa Naomi Campbell yow amoo jom Naomi Campbell xaw ma tegalee Naomi Campbell tuuti YouTube moom du ma dakk fii paas bu bees dana teg Naomi Campbell tuuti sama la bi jung Naomi Campbell am naa ndam noonu ndam dafa neex ñi balaa ngay am ndam dangay sonn dégg lu ne ma tey damaa am ndam waaye ndam gi nag sëñ Touba ko moom mais bàyyi ma rek s'il vous plaît dañuy safaar ma teg tuuti Naomi Campbell parce que dama dem 18 safar ma dama dem Touba ma aw ma temps mais ma yàq sama 18 safar kaay suba lañ ko rek suba tritoolu ma tritoolu bonheur suba tritoolu bonheur ma yee leen suba 7 heures ngeen yeew avant bu terminé kaa maire bi de comme maire bi doon tëmb fay si miir bi ñu jàpp ko ay maire am nga fit mais nga ne duma tëdd xaam tëdd place Yaram Bergane ngi ne gis nga dama ko rangelé Yaram Bergane fii ngi ni palaasam maa ngi tëdd fii di xaar Yaram Bergane nga ne duma tëdd maire erreur de communication maa kiy tëdd damay laabaanaat fi mu ne dama décidé laabaanaat damay laabaanaat sama bopp suba ma laabaan si cooli fayee daal naa laabaan original la bi am damay naaj parce que maa am ay serre vaginal xam nga temps dama jaay produit vaginal bi baax ma jël produit bi yëpp def ko sama kii bi comme ça ma xat après ma ñu teppi ma après may jooy après say bàjjan ruyoon ma mais nga ne sama lëf li du si tëdd duñ si tëdd mais dañuy tëdd de mais damay tëdd intimat yi laa jox ma Yaram Bergane intimat yi laa ko def intimat yu neex si ne nii moom miel bi jeex na xale yi suba nu wàcc jënd ko nga dama am commande suba la sama stock di jeex xale yëpp dañuy jënd intimat seen jëkkër ji réglé mais maa ngi tëdd ba suba dégg moytul nag jooy yu métti yi ne sa tension bi day yëg dégg maa ngi xaar sama jëkkër tranquillement place ma nga nii bleu blanc Série Bergane sa la ngi nii tout blanc mais maa ngi tëdd dégg kaay moom mënoo si dara fi mu ne Sénégal yëpp le courant de ton travail dégg mère mère yow Yaram Bergane xaw ma ban laf dootul dimbali sa laf lee noppi na laa kat ay mère yaa fi ni nga waxee xaaral làqatu di vocal mère mais téléphone bu bees nga yor yow maîtriser wa vocal yi yow mère man ngay dugg man mi Cléopâtre man mi jógee hôpital Fann temps yi ba ki dee mboo ñaay laa jógee Fann garab gi reesagul sama yaram nga ne nag may tànnaa di yónnee ay nit nu woo ma guddi gi say sœur même père même mère di ma woo te xamoo leen seen papa même mère parce que ñoom seen sant yaay ngeen yor amoo leen papa man am naa papa am naa yaay ñun suñu famille ñun ñëpp doon am papa am yaay am naa papa am naa yaay am naa maamu jigéen am naa maamu góor sama doom am na papa am na yaay
yéen am ngeen papa am ngeen yaay ah yéen intima yee may naax loo woy bergaan ñëwal sama néeg gi ay lii mbëggeel distance amul à distance de souffre billaay yow sama lal gi ngi wéeti ne nii ba sa yaram dafa war a daw Sénégal yi doo leen ma marsal bergaan mu dibi si Gustavo bi lu ko xaama lekk sama yi kii bi ma lekk kii uy ma lekk laaj dëmm yi moom fu ne lan lay jaar uy sama laaj ba wadd na way meer bi balaa meer bi di naaw may bañ meer bi naaw dugg sama néeg gi na nii naaw de léegi meer yi waaye meer fu ne ma meer nuñ def bay naaw ñoom meer yi am def bay naaw yaay meer am ngeen fit naaw ba taxaw si balcon yi uy yaay laaj bi di nangut ma lekk ko yéen xaama lekk laaj bi gaaw na ne woon na dañuy naaw nii rek dem ci kër jaamu di lekk xale xam ngeen ni sëy bi metti na tëdd ba guddi léegi di yëy ay laaj ndax di mosul si dëmm yi xam nga Nabou sëykat la ay waaye sëykat la ndey ga yaa ma ci dugal yaa ma ne woon Nabou sëyal ba dee maa ngi ni sama lal gi di dee sama jëkkër new fi meer yee ma jale ngoon tàkkali maag sama borom ko dëddale maag njaaram bergaat pour lan parce que nee na bëggu nu ma sexe te ma yor sama sexe moom sama sexe neex na duma sexe yéen mais sama sexe bi yéen koo teg bët yéen tegoo leen lenn ba dul sama sexe bi nooy na neex na dëll na sexe coton man maa am sexe coton daw yeewuñu dañuy tëdd kenn tëddiwu fi kenn du fi tëdd dem leen tey dof du wér man ngeen nan dama dof te fi laa nintee bu suba waaye mère ba naatee sama sexe coton bi may sexe lu neex nan ko chéri tu vois damaa jël ñeen damaa jël sa bët yu toj cottu ndeyam nga jël mais jëlu ma de damaa sisi oh my god le sexe fii ba 18 ans la génn leen soo live oh mais yow xam nga mais fi la li nga bëgg a yëg moo garaaw mënatoo ko yëg sentiment yooyu dafa garaaw sentiment de dépassement obligatoire médical médecin ne la c'est pas bon c'est fini pour toi médecin ne comme tamponné kese nga am problème man médecin ban ma tamponné lan ma tëj médecin bokk na si médecin lu mu la wax c'est fini waaw fini nii damay def kenn xaw ko yàlla may gaa sa retour gi Sénégalais yow daal suñu premier guddi moom Sénégal daal wala ay question premier guddi bergaan maa ngi moom si biir néeg bi daan dem ni maire bi yéeg si kaw jonkan si fenêtre bi naan duma de mu ne xaw ma fu ma ni maire bi def foofu doon maire dema bi foofu maire bi nu mu def ba taxaw troisième étage man moom a yéeb def taatu neen nag naan di pëtal ay bot te maire dëmm nga booy maire mooy xoolal naan 30 bitéelu meew tey fi ne maa ngi rogalaat maa ngi mel ni Zozoba fii Zozoba sama yaram mi man dama màndi de sama jëkkër rek laa bëgg mu ñibbisi ndax du moom du man meer bee ñu jaxase woon ñaari meer yi awa beeg ñaareel benn la ba jëwoon rek la naa kaa bi la séeri ñibbisi séeri xoolal ni ma jeexee yërëm ma yoo cuucu xale bi jaaral na ma xale bi xaamu teg Pape Diouf bergaan laa ko tuddee yaa ngi may ñurum ñarami xoolal xam nga yéen may leen ma 2 minutes bu ma réglé benn commentaire fii ay affaire de où sont les parents fii live maturité la
si vous avez vos enfants là prenez les téléphones cachés la mère bi na doon yàq sama sëy ma détecté ko découvrir ko teg preuve yi di war a xàppi sama ambiance ngeen duma ambiance pourquoi duma ambiance yéen a ngeen c'est ma page je suis libre dan maa toonoon ma am victoire duma ambiance sama jëkkër gis sama lal gi yàlla jàpp ko mu ñëwaat toog jàpp mu ñëw sa nambre ni intimation intima à la base moi j'ai pas créé cette guerre mais quand tu fais la guerre avec une folle là il faut te préparer donc lan ngeen di wax sama jëkkër la du sama far sama wujj bi moo ma dëdale ak moom kaa bi feeñ na leer na dañuy màggali ci di safar sama jëkkër duma ko réclamer dafa metti intima yi dafa forcé man te man jeune fille mineure la toog jeune fille mineure pendant des semaines nga soo sa jëkkër di yuux si réseaux sociaux yi damaa yuux ba sama baat bi dee sama soj gi yaaram rek si man daana ma ñëw ma foon ma mu deñ yuux naa ba si ñaata fan maa ngi yuux di jooy tey ma ne damay tas suba ma ne damay toog kenn xamul lu may nduru ndax mère bi détecté naa mère ba jàpp mère ba léegi ngeen félicité ma tàcc ma nu ànd zibile na bu am na ndam yéen nag mosoo leen bëgg sama ndam sama defet ngeen bëggoon pour la première fois de l'histoire sama wujju daw man daawatuma de wujju yi léegi dañuy sëy ba dee rek comme mère noonu ragatul nu yàlla sexe da leen jaral lu ne yéen yow mënoo sexe médecin yi tere nañ na sexe soo dem tëdd na nag jël course gi ñaanal ñu mën sexe man damay sexe bay naan dama yor damay ndox damay sexe di naan ndox daf jàng laa mais damay sexe di naan ndox daf bu jàng laa am nga vrai problème soo su ma xëy 7h30 maa ngi si yow ba minuit maa ngi tëdd nag mais suba 7h30 maa ngi laaj ba minuit she is not yes I need a break but before the break we go to tribunal tomorrow because the second wife of my husband I detected her. If you see the live you will hear everything. She is the one going to Jalan and make juju for my husband leave me. Billahi wallahi. Me and my husband fight because of her. Everything now clear devant les Sénégalais. Tomorrow we are in tribunal. Tomorrow me, I'm in tribunal. Because she called me and she tell me never I sex again. Billahi she tell me never you be sex Birgan don't love you. You are not class. Why you call your wuju? Why? You call your if you have problem, talk to your husband. Nee naa leen wuju du wax ak wuju. Wuju du wax ak wuju. Wuju du woo wuju. Sama tànk yi tàng na de. Lii tax Birgan mënta dem. Kër gi neex na. Tàng na xat na. Yow why you talk to your wuju? Your wuju is not your husband. soo amee lu la met sa néegu sëy dangay woo sa jëkkër kenn du woo sa wujj di ko menacé guddi di ko vocal mais loolu kenn defatu ko jamono ji xale yi vocal tun kenn dam lay kar si mbedd bi lam seet la daw ak sotti la ndoxu xorom sama buntu baa nga yëngatu de paaka baa ngi nii sama wet ci entresuture mère yoo xam ba ana la ni vocal ay menace kenn defatu ko fii moom damaa am ndam seen tout le monde toute la famille am naa ndam fii damay toog di xëy di zibile yow de kër gàcce ay man de bu nekkoon sama yaay moo xam ne ba ma génnal sa ko paake ba jam ko paake ba mu dee sama yaay ak moom a ragal sama yaay da bu wàccee yoon ma jam ko paake gi ma ko binduloon ba tey sama yaay si la jaar nekk ni sama yaay doful de day dof nekk fi naa am dangaa feebar dama génne ko paake bu daw wuy yaay am nga ndam yaay sa doom am na ndam mondial yow mère bi yow saa yu ma xëyee live la sa famille yéen seen yaay da doon avorté kon rek kii kaawa foo nu rijjanti ko soo dina war a rijjanti suba ay kaa yu bëri daneen teg leen suba kaa gi saabo bi ak Barbara
nanu teg kaa Gustavo Barbarossa nu yónnu kaa mère bi yaay yi doon yàq biir bi fi ne kaa danga koy commencé au début du commencement sa yaay doon yàq biir jalañ yi jet privé yi ma dégg falsification usage de faux drogue dure bi yéen def léeg yéen benn famille usage de faux falsification benn famille drogue dure benn famille ay fen ay sos ñun teenoo accompagner keneen laa ilaaha illallah réew nga soof nga amoo respect yi bàyyi leen xale yu góor yi yow dañ teg kaa Gustavo Bergane nañ ko teg Gustavo Barbara nañ ko teg suba dañuy jël kaawu maire bi yow maire bi war naa def lii jaxase mag sa wax nii moom kii dafa volé xaama bloqué la nga dem seetaan feneen sama live yow moom dangaa dof yow damaa gémmantu dama sonn sama ndam gii ñaata fan maa ngi yuux ci réseaux sociaux yi aw ma ndam je suis fatiguée là sama jëkkër je suis fatiguée j'ai besoin de repos il faut que mon mari me prenne un billet d'avion que j'aille me reposer en France ou aux États-Unis je suis fatiguée je me suis battue toute seule face à tout un pays les gens m'ont pris pour une folle mais aujourd'hui j'ai raison et demain on va aller devant la justice j'ai mal partout sama fii day metti il faut que ma nelaw te tant que maa ngi Sénégal duma nelaw parce que damay live rek man il faut ngeen tëj sama téléphone bi samay loxo ndax ma mën a noppalu sama fii mooy metti puis mon mari me manque j'en ai marre moi de la situation là yal nañu yàlla suturaal doole ñu sutura képp kuy jigéen di sëy yal na la yàlla doolu sutura bu da ngay dund ay xat-xat muñal rek gis ngeen Nabou Dash am na ndam Nabou Dash ak jëkkër ji du woon leen du dul meer bi sama diggante ak moom awa beeg ñaareel noonu doon liggéey détecté naa ñaareel awa bi moom détecté naa ko dama koo yërëm duma ko kaa mais meer deuxième mënu ko détecté kaa ko suba moom dañuy kaa lépp maa ngi xaar sama plainte nag xam naa li ngeen ma plainte maa ngi xaar sama plainte sénégalais yi moo xam ngeen noonu moom su ni man ku ma jéem a dara moom sénégal demi mars audio yëpp yor naa ko yaa ma woo yaa ma saaga ma kaala self défense intima nga xam ne xale yëpp a ngi tooy di xat di neex kër gaa ngi neex lemi di jolli était méchant maa ngi tëddi waaye maa ngi tëddi kaa bi ma ko toppee du ma tëdd dama bëgg kaa de ay waay man lii nga waxee xale góor yi rakkaag nañ waaye ñëpp laay bloqué xaar leen rek bisous les bébés à demain ay waay man waay gaa na yàlla xel dellu si waaye dellu si kër gi nu intima sëy ba dee rek yàlla baax man kër gi dinaa fi jur lu ne kër gi naa muñ rek ndax samay doom yàlla baax na naa muñ rek sëy ba dee rek ndéygay c'est jusqu'à la mort te jëkkër mi ngi dugg ak mère laa wax mère bi mënul def dara daa jabet danga ko interdit sexe man maa am autorisation sexuelle man maa ngi nii toog déggoo leen ma de man maa am autorisation sexuelle maa ngi nii toog sama autorisation sexuelle mi ngi nii ngeen sama certificat autorisation sexuelle intima autorisation sexuelle mi ngi nii dama autorisation sexuelle la sexe légal et sans danger bisous bisous